dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. sant Ndiaye wécc. hey. lu leer Anta Ndiaye. waaye Anta Ndiaye gaan wala. bu feebar bee ñëw te non ma leen ko lool suñu fàll. te non bu wax bu la gën a këral fu malade bi toog bi loo si bañu rek bañu ma ko ci. waaw lu ma di ñaan ci yàlla ngeen def nga dëggal sa bopp. yàlla duma ne yàlla daal incha allah. yàlla faat bu ma yaakaar tey ak ëllëg bu soobee suñu borom boo taxawee foo taxaw ma fekk la ko. booy na gars yi di gëm la amul. nga xeex na nga bëri. rek la yow nga am maam jaara busa. loolu rek la yow doo sàkku taalibe yow ngay nekk fii di garaaw garaaw. yàlla sàkki Guinée moom mooy xam Guinée. booy arrêté national amul luy naaw si jaww ji amul lu siy dox. booy feebar bi la nag. yow loolu xamal baax. yow naa xamante ak yow. yow yëm bi yow gëngaa bi yow naa xamante ak yow. yow baabul xëy na baax. yow dawal jàmbaar yow. jël bu rëy. ba bis ba maa la dàq bëre maa la dàq xeex maa la bu doole. bu gën a liggéey yàlla na yàlla may. man benn tubay laa sol. waaw nee nga dama dégg damaa dégg. boo sumee ko la duul dama dal dégg kii bi. booy du mën a yow man waa sa dañ la xam de. wóor na borom Daaru Salaam si naam këbaroo xam na ni man faale wu ponkal laa gën a yàq. man du ma ponkal nag. li nga toll nii nee naa la yow li nga toll nii yéemu ma. booy bu la yéemu la yëpp kii moo lay duma moo lay daan. mënoo ma duma yow mënoo ma daan. dama lay noq ba pare daan. dama lay noq. Modou Mbaye kii ku nga fay ma amul naa am taalibe saa wala kii këlam. ku xam taal ba xam ne Baye Fall la taalibe la njaboot Seex la bokk. yow gën a yow bokk si njabootu Seex Ibra. man sama bopp laa xam ne li ngay ñoddi ëppale sas laa xam sama sas. li ngay ñoddi ëppale woo ñu ko. fii la buujoo lu waay di jaay fii la buujoo. ëppale woo ñu ko. tof maa la gën a tof aller rek. yaay toog di xalaat loolu yow yaay xalaat ay ëppale wu ma la lii ëppale wu ma la lii. booy mën a yow kase barke Cheikh Fall ma mettre en respect nga daw ba xëy. yow tawul leen ma xam ne man sama yaay jurul góor yaa maa lay wax. man boobu may dàq amul si taaree dunya xam nga da nga taxaw këlëm naan ay kii barrière ak ay lii man loolu dama fekk ay wax góor gi moo lay dàq maa lay duma ba bigi maa lay duma ba bigi boy yow yaa ma def ay mbarak bu suur ba ay ree ma def la dugg bukki suli bukki waaw ba bis ba bukki suli bukki ba bis ba gaa am na si teg seen bët da nga taw waxee kan mooy daw yow man nga daw loo ma yow da ngay xaar foog moo ko nag xaaral du ma la daan na incha allahu rabbi amul xalaat amul xalaat amul xalaat maa lay duma daan la yow maa lay duma daan la mënoo bëree man mënuma bëre de mënuma bëre de déggalu ma la mënuma bëre de mais dama lay daal incha allah làmb xamuñu ma gis nañ ma may ñëw di bëre si nii rek mais axlu làmb ba mu daj amul ku si xam dal faa ku analyser da ngay juum yow loo daw man du ma kuy daw boy yi loo daw man sama yaay jurul kuy daw wala boog xaw ma
kaay leen di woote bala 12 incha allah tal aja woote. waaw di wax bisimilah alhamdulilah ina wàllu yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaara maam Cheikh Ibrahima Fall la jaara maam Cheikh Ibrahima Fall di sant njabootu Paalem gi yëpp waaw ak aslu laay ak Tijaan xaadir murid Ñaseen ñëpp daal bu kilifa diina nekk rek dafa ñu lay tàllal loxo waaw di la sant bu baax waaw di wax ak Mbawar di wax sama maam Adama Boy Bool man sama maam Adama Boy Bool man dama fayal dama koy ñaanal rek boo ko gisee da ngay yaakaar ñoo bokk ndey ak baay bu dee bëccëg ñooy nekk di sant nag waa Mame Bilor moom la entraîné combat parce que amul seen fay chaque jour ñu may jox ay ndékki du ma jënd dara saa saa du ma ko fay lépp ñoo ma ko defal waaw kon nag maa ngi leen di sant bu baax di leen wax ñu yokk ma ay ñaan parce que roi des arènes laa am kii taxuma jóg te la duur dañuy xam ne kii taxuma jóg incha allah mais xam nga maa ngi woo super camion yëpp di wax Mbawar transporteur yi dana war a ñëw di jàppale bëru Mbawar yi parce que ñun Mbawar la am maa ngi sant dem Diatta international ak sama benn waay sëñ Sali ak ku fi mel ne xam nga ñaw lom tóora xam nga maa ngi leen sant bu baax am ma seen fay bu dégg bëccëg ñu ngi si man ak ku si mel ne Baye Laat Ndiaye waaw ku si mel ne nag maa ngi sant sama yaay bu baax ak sama papa waaw am ma fay ak sama ndijaay waaw ba koy sant bu baax am ma seen fay waaw mais tey jii moom maa ngi woo ku si mel ne Fatou benn Pape Aline Ndiaye xam nga ñooñu ñëpp maa ngi leen di woo si combat parce que combat ku si mel ne Lino dam dama ko fàtte Lino Aline Diouf waaw maa ngi lay waat si combat bu baax di sant tam ku si mel ne Libaat Ndama ñoom Kana Pape Mbaw xam nga di nuyu baari xam nga di public nekk yëpp dama mbër ñëpp waaw am ma seen fay daal waaw mbay moo xam ne day ngay dee jarul nga wax Mour Mbaye dañuy làmb de Mour Mbaye billaay dañuy làmb aja woote billaay dañuy làmb kooku laa mu ne mi ngi woo di gërëm di woo waa Pikine ñëpp su mel ni Papis Dieng Anta Babacar Ngom Khalid Doucouré Maka Jeune Bijoutier Ibrahima Sougou nee na mi ngi woo Ama Baldé sama nijaay mi ngi woo Eumeu Sène Boy Niang Fouta promoteur mi ngi koy woo nee na mi ngi woo waa Gétt ba di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kan Arona nee na di woo ñi nekk si kaso bi yëpp di leen ñaanal suñu borom génne leen foofu waaw nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak côté mënoo lii sax Mourou Mbaye maa ngi di woo Balla yëpp si combat bi maa ngi si woo ñaan si woo bu baax a baax Balla bi yëpp si combat bi maa ngi si woo waaye waxoon na si delluwaat maa ngi yaay raxal ko lu baax maa ko am Mourou Mbaye mais tey jii maa ngi jaar sama benn boy maa ngi jaar sama benn boy bi soog woon si camion 2 jours bi sama rakk la ñoo bokk benn koñ sama ne ku naan sonn si man mais maa ngi koy jaar ay mbokkam yëpp waaw ku si ma ne comme laa woo maa ngi koy jaar ay mbokkam yooyu yëpp fekk ma fi woon waaw mais tey jii nii déggoo lu ma la wax man moo amul lu may bàyyi si àdduna roi des arènes laa opté te dama bëgg ñu xam ne booy bi lim fi am da koy jël si incha allahu rabbi bu soobee suñu borom mais tey jii maa ngi sant waa Ndiaga Mbaye ñëpp waaw jéem maa ne tam maa ngi lay ñaanal ku si mën a géant xam nga ku si mën a Dakumba ku si mën a Modou Mbël xam nga ku si mën a waa ñaay tam maa ngi sant ñëpp ñoom Fenn ñoom Bade ñoom Massou Ndiol ñoom Ndobin xam nga booy yëpp booy ñaay yëpp daal maa ngi lay sant maa ngi leen di gërëm jaajëf kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax maa ngi woo waa Mawla waa Tàgga waa Tàgga bu leen ma def lii fii rek man rek ngeen ñemee def lii Siteu bu Ngor nee na mi ngi sant Luñ Coo borom global business doomu ndayu jibindoo yi mi ngi koy woo ci combat bi dañuy dem ci combat bi góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc